loolu xam nga Sa Thiès moom xale la nekk suma rak nekk suma frère ba mu nekkee xale ba léegi ci man la nekk maa ko jël yar ko mu nekk sama biir kër ma dugal ko sama biir kër yar ko ba mu mot am soxna ma dugal ko ci biir kër gi kon man Sa Thiès suma rak la si oto bi ngay wax nii Sa Thiès oto bu mujjee yor man maa ko jël jox ko bu ko dawal signature boobu ñuy wax noonu man fekk moom mu ngi France sama oto soxna moo ko yóbbu kon dafa am yoo xamante ne ay nit buy wax man dama ci basé wu ci yooyu ay Sa Thiès daal jàppal na sama rakk la yàlla dogal na teraanga laay sekk moom ak encadré ko ak jàppale ko xool ni carrière am di avancé waaye bu fekkee fu mu nekk sama biir kër la nekk koo nekk yar ko mu nekk xale ba am mun am soxna ba am ay doom nga jël ko yar ko ci biir kër gi yor leen yor doomam yor suma yaay kon alhamdulilah maa ngi ñaan yàlla moom yàlla jàppale ba mu mun loolu moom importance mooy Sa Thiès lépp li nga xamante ne jàppale rek Sa Thiès ñàkkul jàppale mos sa ñàkk jàppale combat yi muy bëri ñëpp dañ ciy def di ko war ba yàlla sor ko yàlla mooy meen daaw bëri naa perte Sa Thiès am ndam xëy na peut-être man damaa wax dun ko comme ni ko sama papa waxoon dama wax dun ren bëri na ñàkk man moom victoire donc léegi aussi dafay am ñoo xamante ne bon yàq moo leen tax a jóg te yaakaar naa ne koy yar amagul dara mënagul dara nga yor ko ba ni mu amee dara yaa ngi ko yor sa biir kër kon doo ko yéene lu bon donc daal li ci am solo mooy moom mu gën a góorgóorlu rek bañ a may xale yi nga xamante ne ñoo ngi wax ci ay magam mu war a génn di war